ni dafa xew ci réew mi jamono ji te muy lëmbee te jigéen ñëpp daw wuti ko muy lu ñu tuddee mbaxal time wala ene time nga xam ni jamono ji moom mooy tas ci àddina bi fépp foo tourné ci internet bi moo ci nekk mooy lan ay xale yi jigéen yoo xam ni dañuy feetu soit ñuy mariage wala xew bu mantaam ñu dajaloo seen baas wala seen saal lal ko ba mu rafet daa di sol fa sol gën a bone ku gën a mën a wane ca cër nga ni man la nga ñëw commencé fecc ñuy filmer di ko wane jamono ji mooy lumbee réew mi te mu war ci képp koo xam ne kàddoom jot na képp koo xam ne waajur la nga wax ci ndax kër gu nekk mën na faa dugg pénc bu nekk mën na fa dugg mbokk yi dem na ba tey fii ci Sénégal kàddu gu ñaaw ak solin bu bon ak wane say cër def nañ ko yoon boo xam ne ci la ñuy jaar pour mën a siiw am tey boo bëggee siiw bëgg a feeñ da ngay def loo xamante ne ñëpp dañ naan cum waaw solin fa mu gën a bone waxin fa mu gën a bone loo foofu la ñuy jaar pour mën a siiw tey waaw sol bu bon sol bu gàtt di tëgg ak a fecc di ci teg naan bul bind lawbe la te alquranul karim ni la woon maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amul lu ñuy wax wala la ñuy jëf lu dul yàlla boole nañu ñaari malaaka yoo xam ne ñooy bind suñuy jëf muy lu baax muy safaan lépp loo ci def muy guddi di bëccëg ak pénc moo ko mën a defee ak foo ko mën a waxee yàlla day bind mbokk yi alquranul karim ba mu ñëwee jàngale jullit ñi daf ñu jàngal ni ñun ñépp yàlla ñu bind ku raw ci ñun mooy ka gën a ragal yàlla ka gën a mën a jaamu yàlla mooy ko raw ci ñun yàlla ni yéen ñépp laa teg jaamu bi na ngeen ma jaamu te xëj maanaam seppiwuma ci benn xeet mbokk yi léeg-léeg nga gis ku def lu ñaaw ñu ni diw ci xeetu nàngam la def ñoom seen aada mooy di fii ci réew mi xeet boo xam ne ay nit dañ fay génn ay wali ay nit yàlla ay jàmbaar waaye ku bokk ci ñoom bu defee lu bon ñu ni lii du jomm lii kenn war ta wax cum ndax xeetu nàngam ñooy def nàngam ñoom la ñu xamee lan fecc feeñal seen cër ñoom la ñuy xamee lan fecc summeeku ñoom la ñuy xamee lan fecc sol la gën a gàtt muy lu ñaaw alquran na waxoon nañu lool walladina ida faalu faaxishatan qaalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha bu ñu defee ñaawteef ñu ne lii sunu aada la sunuy maam ci lii lañ leen fekk waaw yàlla moo ñu ko digal maanaam lu bon nii dañ ko doon ñun ndax suñuy maam ñoo doon tëggee nii ñoo doon feccee nii ñoo doon jëfee nii comme ñun ñu def ko aayu alquran ni mukk yàlla moom nee na wallahu laa yaamuru bil fahsha yàlla du digale lu bon yàlla nee na du digale lu ñaaw te tere nañu lu ñaaw mbokk yi jigéen joo xamante ne day am jëkkër la ñuy gis léeg-léeg sax mu am njaboot am ay doom sol fa sol gën a gàttee ñoom seen biir ku ne di wan ni man maa dàq ko sol lu gàtt man maa gën a wane sama gën a mën a wane samay cër bis bu nekk ñu indi lu bees ñu leen di filmer di ko wane ñu ciy bëgg naan maa yore buzz bi waaw maa yore buzz bi yàlla moo namoon ci man pour ma siiw rek mu jaaree la ko fii waaw ndax Sénégal dafa doon pénc moo xamante ne ndaw yi ñu bari ci ndaw ñi moom seetaan lu bon wala di ko déglu moo leen gënal seetaan leneen ba tax na lu bon bu ko nit defee rek day gaaw a siiw day gaaw a tas ñépp dañ ciy jot moo tax léegi ñoom ñépp fa la ñuy jaar pour ma ñu feeñal seen bopp ngir lan wane ko ci anam joo xamante ne anam gu ñaaw lay doon ñenn góor ñu ñàkk fayda yi di leen ci encouragé waaw di leen ci encouragé comme sa jëkkër d'accord na ci rek dara da aayu loolu la ñuy wax léegi Sénégal maanaam diw am na jëkkër mu ngi def lu ñaaw ñu ni comme jëkkëram mu ngi koy gis jëkkëram d'accord na ci rek ñaawatu dara nekkatu te wallahi nekkul ni lépp lu sa jëkkër d'accord dagan na l'islam mayi la loolu lu sa jëkkër d'accord balaa mooy dagan day fekk yàlla daganal ko waaw day fekk yàlla daganal ko dem foo yi wala di sol lu bon wala di ko def ñu ni jëkkëram a ko ci bàyyi ku ko wax dara da nga koo tooñ déet du noonu donte jëkkëram am na ci wareef mbokk yi xale jigéen ñi seen xew yi façon ñaawteef bu ne ñu ngi ko ciy def julli moom waxaale wu ngénte koo dem wala takk daanaka meer waxtu julli bu jotee daanaka meer yi rek ay julli ak baay des bi yëpp daanaka du ñu julli waaw wala ñu néew ci ñoom ñooy julli waaw mbooloo bu toll 200 personnes ndax xel mën na nangu ni ñëpp setuñu
ndax xel mën na nangu ni ñëpp seetuñ manta nekk. kon alquranul karim na mu ngi ñuy tere lu bon te li ci gën a ñaaw mooy léegi dañ koo commencé di jàngal ay xale yu ndaw léegi xale yu tuuti yoo xam ne 5 ans la ñuy am ñu leen di solal ñoom nañuy solo taqal leen wékkal leen seen ndigg ya ñuy wékk seen ndigg di feccloo xale yi ci mbooloo yi xale yi di ci jàng te yàlla waxoon nañu ci alquranul karim nii inna alladina yuhibbuna an tashia fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira ñi nga xam ni dañoo bëgg ñaaw téef tasaaroo ci àddina bi tasaaroo ci biir jullit ñi feeñ ci biir jullit ñi yàlla nee na mbugal gu métte métte mu ngi leen di xaar ci àddina ak ci àllaaxira waaw parce que am na ñoo xam ne seen mbugal fii lay tàmbalee ñépp teg seen bët ñu naan dañ ko liggéey dañ ko def ndàngam te fekk jëfam ju ñaawam la ko yàlla commencé àtte awaa muy dugg ci bàmmeel yàlla na mu ngi ñuy wattandikoo saa yu nekk ci alxuraan ni nañu bañ a topp saytaane te sa ndax saytaane moom la mu bëgg ci ñun mooy ñu ànd ak moom dem safara ndax yàlla bind na ko ni ko yow safara nga jëm ba pare yàlla toujours mu ngi ñuy fàttaloo loolu ngir ñu bañ a am lay ëllëg mu ni inna shaytaana lakum aduwun fattaxiduhu aduwan innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair yàlla nee na saytaane kat seen noon la yéen nañ ko jàppee ak noonu moog ñamu ànd ak dañuy woo dañuy xërtal ngir yóbbu ñi ci safara ci sair sair bu ñu ko waxee mooy 6e buntu ci buntu safara safara juróom-ñaari buntu la sair mooy 6e buntu ba mooy buntu boo xamante ne yàlla ba mu ko bindee ba léegi musul fay moom la yonent bi wax ni am na 300 palais yu nekk ca biir foofu noonu nga xam ne mooy sair te palais bu nekk am na 300 néeg bu nekk 300 ci xeetu mbëggal ak jaan ak jiit ñoo nekk ca biir waaye la ca gën a yéeme nee na ci biir foofu noonu dafa am lu ñu tuddee jubbul xasn muy benn teen joo xam ne dafa nekk ci moom teen boo xamante ne safara ci boppam yonent bi alayhi salaatu salaam wax nee na yeneen xeet buntu safara yëpp bis bu nekk dinañu muslu ci teen boobu ñeent téeméeri yoon bis bu nekk 400 fois dinañu muslu ci loolu ndax bis buñ ko tijjee rek safara ci boppam day tiit ndax nu mu mettee yàlla nee na seytaane fa la ñuy woo pour yóbbu ñu fa nañ ko moy te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yër naa ajjana yër naa safara ba ma yëree ajjana ma gis ña fa ëpp ay faqir lañu waaye ba ma yëree safara dama gis ña fa ëpp ay jigéen lañu yonent bi alayhi salaatu salaam loolu la wax kon na yow jigéen bi yow ku góor gi ak ku mënta doon da ngay def ñaawteef nang ci dellu te xam ne innama al mar'u xadisun baadahu fa kun xadisan xasanan liman waa loolu Ibnu Durayd waxoon maanaam kenn ku ne ci ñun ëllëg dañuy nettali ay jëfam kon ku ne ci ñun na góorgóorlu ba la muy jëf na rafet ëllëgee bu njabootam ñëwee ñu mën a dégg ci moom lu rafet am na ñu fi nekkoon dem jëf ju ñaaw ñëpp faatu nañu am na ñu fi nekkoon dem feeñal ñaaw téef di ko tiitaroo tey faatu nañu tey seeni njaboot bëgguñu sax ñu tudd seen tur ci mbooloo waaw am na ñoo xam ne tey am nañu gàcca ñu tudd seeni waajur wala seeni maam ci fa ñuy toog bëgguñu ñu daal di publier seeni vidéo wala seeni photo bëgguñu ko ndax lañ doon def moo baaxul te ca ñoom seeni nawle ya ñuy àndal ñu ngi bëgg di fay sax ay nit ñuy tudd seeni baay di leen tagg bu ñu leen tuddee wala ñu tagg leen la ñu man si alal ñu joxe ko waaw kon yow mu bañ a teg sa njaboot gàcce boobu na nga seet la ngay def te fii lépp lu fi nit des rawatina ñu dugal ko ci internet bi dafay des te jamono jooju di nga rëcc boo xamante ne mënatoo koo dab kon mbokk jullit bi muy góor gi jigéen rawatina jigéen ñi nañu xam ne ku ci góorgóorlu ci ñoom mën na jur doom joo xamante ne àddina yépp dinañ ko sujjóotal àddina yépp dinañu daw ci ginnaawam malaaka yi dinañu wàcce seeni laaf ndi ko teral dina jur doom joo xamante ne boroom xam-xam yépp moom la ñuy déglu dina jur doom joo xam ne wali yu lay doon ndax yenay bàyyi yonent yi yenay bàyyi wali yi képp ku baax ci àddina jigéen la jur waaw jigéen moo la jur képp ku baax ci àddina jigéen moo la jur alquran na teral jigéen ñi jox leen gëdd goo xam ni joxu ko sax góor ñi
joxu ko sax góor ñi waaye jigéen ñi daal di bañ ni ñoom ñoo bañ duñu nekk ay nit ñu bari ci ñoom daal di bañ ni ñun moom duñu nekk ay nit li yàlla waxoon ni ulaayika kal an'am ni ñoo ay bàyyi ma ñoo yem ñun noonu la ñuy doon waaw ñu jël seen i wee soppi ko def ko ay weewu bàyyi ma jël seen i bopp soppi ko teg ci lu nekk jël seen i yaram tent ko bind ci lu nekk mel lu nekk foo tourné ngeen di gis seen i cër ci biit def seen bopp ay marchandises yoo xamante ne caaxaankat yépp ñoom la ñuy caaxaanee góor gu bëgg a foom ñoom lay fowee góor gu bëgg a njaaloo ñoom lay njaaloo góor gu bëgg ku ko supporter ñoom lay jëli politiciens yi nga xamante ne mbooloo la ñuy wut ñoom la ñuy jëli yéen daal ñu ngi noonu ku ci am sax copain boo xam ne bitim réew la jóge muy tubaab wala yahud mu soxla jigéen yéen la ñuy utiliser pourquoi di tax kon war nañoo delloo seen xel te xam ni lépp loo xamante ne def nga ko suba yàlla dina la ko teewal kon nañu dellu ca yàlla balaa bis baa ñëw bis bi nga xamante ne alquran mu ngi wax ni yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida bis bi nga xam ni yow di nga teew ñu teral la nga mus a jëf ci lu baax lépp ñu indil la ko ñu indil la it la bon la nga jëfoon lépp ñu tegal la ko sa kanam nga xool gis lu bon li daal di ëpp nga daal di rëccu bébét ni boo ak a neexoon nga sori jëf ju bon bi ak a neexoon lii du la jege comme yow mi nga xam ne da ngay fecc si mbooloo di wane say cër yow mi nga xamante ne yaay wane ci yow loo xam ne daganul kenn ci yow mu xool ko ku dul sa jëkkër te mag ñi doog nañ wax ni am na jigéen bu xasee ba mat ba nekk mesure jumba xam juróom-ñaar fukki góor yoo xam ne lewuñu ko bu ñuy tegee seen bët dootul jur lu baax nee nañ la mu jur saytaane lay doon waaw ñu xool ñun waxuma la sa giiru dund waaye bis bu nekk ñaata góor mooy xool jumbaxu yenn xale yi jigéen ñaata góor kon nañu dellu balaa bis boobu di ñëw yàlla di ñu wax ci alquran bis bi nga xamante ne say cër dina la seede waaw xatta ida jaawu shahidat alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluun yàlla ne bu ñëwee yamal xiyaam say cër seede la nga doon jëf ci àddina sa loxo taxaw ni man maa laal fu xaraam maa dugal sama loxo maa dugg fu xaraam waaw man maa dugg ci xaraam fu xaraam maa dugg ci tubay jàmbur yàlla nañ ko yàlla jégal maa dugg fu xaraam bët bi ni man maa doon yër lu xaraam làmbin bi ni man maa doon wax di sos di wax lu xaraam say cër daal di feeñ na la waroon